السميع العليم من الشيطان الرجيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله، أخواتي، نهنئكم هذا الليل المبارك ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi tedd yi, ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi, ci guddi gu tedd gi di laylatul qadr. ñu ngi nuyu sang yi tedd yi nekk fii, góor ñëpp ñu ngi leen nuyu ak soxna yi. waaye guddi la boo xam ni dañ ko jagleel ummatu sayyiduna Muhammad. ndax lu tax moo tax alayhi salaatu wassalaam dafa nettali saxaaba ridwanullahi alayhim ne leen am na waajoo xam ni jaamu na junni at di ko jaamu yàlla, zéro faute, ñu nangul ko junni at yooyu yëpp mu koy jaamu yàlla, ñu nangul ko junni at yooyu mu doon jaamu. saxaaba ridwanullahi alayhim am ñëwantu lool ci waajooju. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali saxaaba yi ni ko waaw, waajooju doon jaamu junni at ñu nangul ko, waaw nan la ñuy def ba dabu waajooju? sunu borom bi subhanahu wa taala ci yërmande jagleel ko ummatu sayyidina Muhammad ni guddi googu képp koo xam ni taxawal nga ko dana weccee ko waajooju nga xam ni doon na jaamu lu toll junni at. benn guddi googu nga respecté ko, def ci lépp loo xam ne alayhi salaatu wasalaam digle ni ko ci guddi gu nga def ko nam waaye nee na guddi googu dana tolloog waajooju doon jaamu junni at ci benn guddi. kon jar na bàyyi xel, guddi googu nag jar na dundal. moo tax sunu borom bi subhanahu wa taala ni inna anzalnaahu ñun de ñoo leen wàcceel laylatul qadr ci guddi dogal boobu nga xam ni guddi googu lépp loo xam ni doomu aadama bi war nañ ko jàllale, ndax dafay toog ay ati at wala dafay toog benn at, nee na ci guddi googu leen koy dogale. la ñuy dogal ci guddi googu leen koy dogale, ci guddi googu leen koy signature, ci guddi googu leen koy jàllale. mu ni wa maa adraaka maa laylatul qadr, lan moo lay xamal lan mooy laylatul qadr? ni laylatul qadri xayrun min alfi shahr. guddi googu moo gën junni weer. waaye li ci yéeme mooy tanazzalu almalaa'ikatu warruuh fiiha bi idni rabbihim min kulli amr. li ci gën a neex mooy malaaka ridwanullahi alayhim ñi ngi toog ak yéen, protéger leen, ànd ak yéen ci guddi gi ba guddi gi jeex. tanazzalu almalaa'ikatu warruuh fiiha bi idni rabbihim, ndax ñoom ci seen ndigalu borom ci la ñuy wéy. ñu ni nag dañuy ànd ak yéen toog ak gaañi ba guddi gi jeex. guddi gi laylatul qadr salaamun hiya hatta matla'il fajr. kon guddi googu ndax jar na gëmmeen? déedéet saru ko de. ndax jar na dajal? déedéet. kon guddi googu lan ko war taxaw, waaw guddi googu lan la ko war dundee?
c'est très important ñu xam guddi googu lan lañ koy dundalee li ñu koy dundalee mooy ngay jàng alquran wala ngay def ay nawafil wala ngay tudd yàlla di wax laa ilaha illa allah wala ngay wax allah allah wala nga jàng alquran karim da alayhi salaatu wasalaam wax na ni nee na iqra'u alquran ñu ni guddi googu leen koy màggale mooy di jàng alquran karim comme guddi gii tey ñu bareel di ci jàng alquran waaye di bareel di ci zikar di tudd yàlla di tudd baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax kalimatu baatu laa ilaha illa allah mooy kalimatu at tawxid muy wiital borom bi subhanahu wa taala parce que nga ni laa ilaha illa allah baat boobu ngay tudd di ko wéetal ni laa ilaha illa allah amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul yàlla jaamu ga di jëriñ ki nangoo jaam ñàkk jaamu ga di lor ki bañ a jaam ñu ni baat boobu nag war nga ko di ko dundale ci laylatul qadr alayhi salaatu wasalaam ni man qaama laylatul qadr képp koo xam ni taxawal na guddig laylatul qadr waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi ni képp koo xam ni taxawal na guddig laylatul qadr waxtisaaban di fàggu tuyaabu ci guddi googu maanaa di ci saraxe maanaa di ci defar ay xéewal di ko xéewale nit ñi ci guddi tey gi nee na kooku sunu borom bi subhanahu wa taala dañ la jéggal sa mbooleem bàkkaar kon guddi tey boo ko taxawal sunu borom bi subhanahu wa taala dañ la jéggal sa mbooleem bàkkaar waaye guddi tey gi beneen xéewal daf ci am mooy ni sunu borom bi subhanahu wa taala day wàcc ba si asamaan ju mujj ci guddi tey naan yaa baaxid al xayr aqbil yaa baaxid al shar aqsir mu ni yow mi nga xam ni yaay sàkku yiw yéen na nga jege si te sàkku lépp loo ñaan ci guddi gi ñu defal la man qaala laa ilaha illa allah muxlisan daxalatil janna nee na képp koo xam ni wax nga baatu laa ilaha illa allah te dëggal ko sellal tuddin wa ànd ak ngëm gu mat sëkk nee na di nga dugg aljanna te daal yaakaar naa ne ñun ñëpp bëgg dugg aljanna لا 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 إله إلا الله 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 أستاذ تمام أستاذ ok dama amoon benn question bu ma la bëgg laaj. ok bismillah. Oustaz dama dégg ni. ñu naan bu koor jotee. waaw jinne yi seytaan yi ñoom ñëpp dañ leen di jël ñu yeew leen si ginnaaw géej guddi Laylatul Qadr dañ leen di bàyyi loolu dëgg la. dañ ni weeru koor ci guddig Laylatul Qadr la bokk koor gi jeexul ñu ni seytaane dañ koy jéng dootul am yoon foofu lan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax seytaan ci boppam dañ koy jéng takk ko ba dootul am pexe ci jaamu yàlla yi nga xam ni war nañu jaamu seen borom bi subhanahu wa taala. est-ce que ndax weer la woo xam ni sunu borom amul benn intermédiaire ci kenn ci weer wi moom moo koy fayal boppam. est-ce que donc comme moo njëwati ñëpp te seytaane moom ëllëg sa war a lay yeewoo ji mu ni comme dafa am ay pexe
ci sama jaam dinaa ko yeew guddi la koo xam ni ku ko màggal ndax dina doy waar xam nga yéen a ngi doon tudd léegi baatu laa ilaaha illallah alayhi salaatu wa salaam laa yaqudu qawmun yadkuruuna allaha taala illa xafathum almalaikatu wa gashiyatuhum arrahmatu wa dakarahum allahu taala fi man indahu xam nga loolu mooy la ni laa yaqudu qawmun nee na ay nit duñu day ci bërëb comme guddig laylatul qadri gii tey ngeen daje ci ay bërëb di tudd yàlla di bàkk yàlla nee na lu dul malaaka yi ñu ngi leen di protéger muur leen malaanu yërmande waaye nag attention bu mu paree malaaka yi bu mu paree dañuy def rendre compte seen borom bi subhanahu wa taala nga sa jaam yi teddee kat ñu ngi ca guddi ga doon la bàkk soxna yi kat ñu ngi ca guddi ga doon la bàkk mu ni waaw ñooñu doon ma bàkk doon ma tudd baatu laa ilaha illa allah boobu waaw ndax ñooñu la leen bëgg mu ni ñooñu de bëgguñu lu dul sa aljanna ji mu ni waaw aljanna jooju ñu bëgg ndax dañ ko mës a gis ndax da ngeen mës a gis aljanna ji loolu lañ ko bëggee gis bëgg ngeen ko gis waaye mosu leen ko gis suñu borom ni ndax ñooñu mos dañ ko gis léegi déedéet mu ni waaw ñooñu bu ñu ko gisoon nu ñuy def mu ni kon ñooñu daanu gën a tax ci li ñuy tudd baatu laa ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ربي بلغنا رمضان رمضان